allahu akbar jëm ji la Seydina Asan Salaam bu njaareem fekk ji woon nganam nga ko doon nganal ci aljanna dikk indaale ca ñam ya dikk indi ca bernde ya nga ko doon berneel moom jëmm ji di Serigne Jibril Faye doon kaggu yi àndoon ak maam Cerno Birahim Ndamal Dëhru waaw nga xam ne jëmm ji bi nga xam te wàcc na liggéey bi Serigne bi ñëwee ci sarax sa daa xamal doomam Serigne Cheikh Faye ak ña fa nekkoon ni leen ana kan moo am taalube bu mën a dem fekk ji ngan nga ni ngañaleel maam Jibril Faye ci aljanna nee na Serigne Cheikh ni ko loolu de salaam boo ñu ci dimbale ñu jël Serigne bi ñu leen loolu de Serigne Touba Xaadimu Rasuul képp a ko am muy man mii Assane ni waajal leen ma lal ban ko doon teg woon nañ ko ban demee mu tëdd ci lal ba ñu waajal ko ñu jékki-jékki lépp ni selaw ñu toogub diir Serigne bi dikkaat mel ni lu tus yool yi indaale ab ngëb ba mu dindee ngëb ba nee na daa weex tal ni ceeb tuuti ni dugub Serigne bi neen lii de bokk na ca ñam yan doon ngandaleel Jibril Faye ci aljanna xamal leen ni leen jigéenu uuri ay na ya ko teeru seen turé mooy imraatun muminatun naqiya hëddiyatun safiyatun jamila ñeneen tur yii ñoo ñu ko teeru xamal leen ku mokkal seen tur yi doo lakk waaw ñu leen barabam bii ñu ko denc tey jii mooy fii ñu ne tey jii fii moom la fa lan dëgmal nii képp ko wër ñetti yoon wax tur yii imraatun muminatun naqiya hëddiyatun safiyatun jamila suñ bu dëgg set lu ci bàkkaar te sa yàpp yaram araam na sawara waaw nga xam ni moom Serigne Daaru xamal na ma seen bàyyi Cheikh nee na leen Serigne bi mu fa njëkkee ñëw dañ leen man ñëw ma pour xamanteeg Serigne Jibril Faye man ak moom damaa ñëw pour feddali kóllëre ndax man ak moom Badar la ñu xamante woon waaw moom mii bokkoon ci kaggu yi ànd ak maam Cerno Birahim dëkkam bii moo ko sanc armeer yi moo ko rëdd waaw bokkoon ci kaggu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi waaw bërëb baa ngi nii ànd ak Baye Mouhamed Seck di doomi xolu Serigne bi waaye ànd ak Sidna Adama Salaam jàmbaar ja ànd ak Serigne Moussa Faye waaye ànd ak Sidna Issa Ñang taw seen salaam bu mag bi waaw nga xam ne si tey jii bi dañ doon wër nii di tudd turi soxna yi uuri ay ni yooya waaw kon nag ñoo jox kàddu gi ki nga xam ne si mooy seen daaru mu nettaloon xar baax yi seen salaam bu njaay def at mi Serigne Jibril wàcce woon ak liggéey tombeeg weeru maamu koor dafa fekk Serigne Assane nekk Abidjan waaye fa la waxe ne am na koo xam ne ci ahlullaahi yi la bokk dafay bàyyeekoo te bisam duma ko wóote foofee la bàyyeekoo ba mu ñëwee fii tombeeg sëriñ bi wàcc ab liggéey keroog ba mu yëgsee sëriñ Cheikh daf koo gàttandu bi mu sumee dàll yi mu jël dàll yi daldi ñëw ci biir tegal ko ne ko toogal ci kaw sëriñ Assane ne ko fii baax na mu daldi teg dàll yi ci wetam sëriñ Assane ne ko loo ci jublu sëriñ Cheikh ne ko dama bëgg mu jege la mu ne ko néegub jigéen wala sobe la ñuy dugaale ay dàll delloo ko ci bunt bi sëriñ bi tegaat dàll yi ci bunt bi soxnaay Europe ay ni yoo xam ne ñoo koy wéttali fee mu nekk ca barsaq ñooy imraatun muminatun naqiya hadiyatun safiyatun jamila ku mokkal seeni tur sa yaram araam na sawar daldi wax ne barabam bee képp koo siyaare wër ko ñett yoon wax tur yooyu yi sunu borom jéggal na la ba nga set ci bàkkaar wicc suñu borom itam musal na la ci sawara daldi wax ne itam bisam nganam gee ndaxam xam ngeen ku am taalube boo xam ne mën na koo teewe ji ca barsaq sëriñ Cheikh ne ko boo nu ci dimbalee dañuy jël sëriñ bi ne ko sëriñ Touba rek a ko am te mooy man Assane yi ca loolee sëriñ bi def na fa kéemaan bu yéeme ndax dafa tëdd ci lal bu ndaw bi daldi tëdde njaaxaanaay daldi wax ne sëriñ bi defar leen ma noonu la ko waxee ci ni mu tëdd nii rek dani selew dara yëngootul ci moom keroog sëriñ Cheikh am na ak jaaxle ba génne mbooloo mi ab diir bu gàtt sëriñ Assane daldi ne ñokketis óoli mel ni lu am lu mu bankaale ci loxo ndi jooram waaye dafa weex tàll ni ab ceeb waaye dafa tuutee nii dugub mu ne ko ndaxam mas ngeen a gis ñamu àjjana sëriñ Cheikh ne ko déedéet salaam mu ne ko ndaxam ma mosal leen ko tey ne leen lii de ca bernde ya ñuy berndeele sëriñ bi bay ca barsàq la bokk ku ko mos sa yaram araam na sawar keroog sëñ Cheikh loola daf ko xaaj leen li mu takk ko ci mbuus dugal ko ci suufu denc ko ci suufu lalam
li ci des lañ wut paan mu ne def leen ci ndox ñu def ci ndox ba mu fees mu sotti ko ca ñuy tàng di jox nit ñi suñ borom defaraat muy nitu kës fu boo xam ne xëy bu ci moom la yem waaw nga xam ne ku mas a jàkkaarloo rek sunu borom xamal na ko sa biir xamal ko sa biti xamal ko sa mbooti xol xamal ko li nekk ci yow saaxir si xamal ko baatin mu bokk ci ñi nga xam ne mooy ñi Sëñ Tuubaa doon wax naa yaqibu an kullu kawnin lil mukawwini shaa noorin asimin wa shirin min fuyubaati yamxu anil xalbi raynan xat yu dannisuhu maxwal muxassali an sawbil najaasati ulaika al xawmu laa yasqaa jalisuhumu ishiyak shiboonal muridina shahaadaati borom may yooyee Sëriñ Tuubaa di wax ne ku jaxasoo ñoom doo texe di mukk Sëriñ Asan Salaam ci jëmm yooyee la bokk li mu amoon ci xam-xamu xaybu kenn mës la gis ku mel noonu waaw fii ci pay-pay day def na fi kéemaan bu ne yoon bu masaa ñëw nag mook sëriñ bi dañuy toog di waxtaan amoon na ku ñuy wax Sëriñ Mor Ngom pay-pay am na bis boo xam ne day waxtaan ak Sëriñ Asan ba yàgg Sëriñ Mor agsi ci jataay bi Sëriñ Asan dane kii du sama waay ja sëñ Mor bi Sëriñ Asan waxee lool rek dane ñokket mel ni lu bëgg a daw Sëriñ Asan ne ko toogal waay danaa wax Sëriñ Jibril ne ko toogal waay mu ne Mor mii day bokk na ci ñi nga xam ne keroog ba ñuy xare Badar bañ ko jamee ab xeej mu faatu gileemam gi di jëm ci saw bi laa xam ne mujjug jamono dina feeñaat saw bi Sëñ Asan tàmbalee wax Sëñ Mor daa jóg bëgg a daw mu ne ko waa ji toogal waay danaa wax waay réew lu leen déglu Sëriñ Mabéye Ngom mu woy fi ñaari mbëri Seexu Bamba xerew lu leen déglu Sëriñ Mabéye Ngom mu woy fi ñaari mbëri Seexu Bamba mbër de balaa man mbër di dem lawul Mahfoos ak lawu mak nooni te ñi teluñ noos xuqal bu kaaw jooy Sëriñ Asan Salaam war na kasaaka jooy Sëriñ Jibril Fay xuqal bu kaaw jooy Sëriñ Asan Salaam war na kasaaka jooy Sëriñ Jibril Fay ana Sëriñ Adama yaa salaamu yaay walla réew Maam Cerno ibnu Sëñ Seex ana Sëriñ Adama yaa salaamu yaay walla réew Maam Cerno ibnu Sëñ Seex liggéey bu rëy bi mag ñi bàyyi woon fii yéena ko yor di ko beral saagaayim way man de waaru naa ci Sëriñ Asan Salaam kasaaka jommi naa ci Sëriñ Jibril Fay way man de waaru naa ci Sëriñ Asan Salaam kasaaka jommi naa Sëriñ Jibril Fay Seex Bamba yow de yaa di mbër yaa gàlloo Sëriñ Asan mi mën a dem aras di ñëw Seex Bamba yow de yaa di mbër yaa gàlloo Sëriñ Jibril mi mën a dem aras di ñëw addiya Seex Xaadim Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax loolu moo dara ko mu ne oto sax li muy rëy li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Sëriñ Salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci bàtt man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la. صلينا على من قل